ko ci ñoom di leen sant bu baax a baax ci bis bii nga xam ne boole ngeen ma ci daaw ci waxtu yi boole woon ngeen ma ci ren alhamdulilah bi ngeen ñu ci boole di sant sunu borom bu baax a baax moom mi ñu may ñu fekk ko ren ji ba li ko ñaan it mu may ñu fekk ko ay déwén te ñi nga xam ne ñii ñoo fi nekkoon daaw te nekkatuñ fi wala ñu am ay jafe-jafe yàlla na leen sunu borom saafaraal jafe-jafe yi ñi fi nekkatul itam yàlla na leen sunu borom xare àjjana waaye niñ fi toogee ren ji yàlla nañu yàlla dimbali ba bu beneen yoonee ñun ñëpp ñu àndoon a toog fi kenn bañ a manqué. sant nañ bu baax gërëm naa leen bu baax a baax bisub sëñ Saliou nag ku ci woo nit da nga ko bëgg a defar li ñu wax ci sëñ Saliou lépp man mënu ma cee jaaraat waaye ñun ñëpp xam nañ ni nit ku nekk kuy taalibe murit boo xoolee sa jëmmi bopp boo nekkee ci yoon da nga ci gis sëñ Saliou ku xool sa bopp te gisoo ci sëñ Saliou xamul nekkuloo ci yoon kon nag sunu borom mi nga xam ne moo ñu jox sëñ Saliou jaare na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba mënuñu dul ñaan fa sëñ Saliou nekk yàlla na yàlla yokki leeram te li nga xam ne lii moom la liggéeyoon ci Sénégal yàlla na ci yàlla na nekk wërsëg boo xam ne dana baawaan ci ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen tey nag li tax sama wax mënut a gudd dama fee ñëwul en tant que ambassadeur dama fee ñëw en tant que talibé bu fekk si ay moromi taalibeem parce que moo fi ñëwoon en tant que ambassadeur mën naa wax leneen mais comme dama fee ñëw en tant que talibé bu fekk si ay moromi taalibeem moo taxit mënuma loolu yem ci lii ñuy wax waaye di leen ñaaxaatit ci lii ngeen nekk ngeen gën cee nekk daaw am na lu ngeen ma fi waxoon ci ñoo xam ne ñii dañuy am ay problème am na ci loo xam ne lii faj nañ ko waaye taalibe sëñ Tuubaa du tooñ ndax lañ fajoon daaw ren jii am na ñu defaat lu ni mel nit nag bu fekkente ni da ngay tinoo nit boo ko tinoo ci lii bu ëllëgee da nga koy tinoo leneen mais bu ko tinoo toujours ci la muy def parce que day mel ne maa tey nañ moytu tooñ bi ndax sëñ Tuubaa bëggul ku tooñ ndax bu fekkoonte ni sëñ Tuubaa da doon tooñ dana julli ci biir bato ba mais biñ ko dee boo jullee ci biir bato bi tooñ nga ñu dafa génn bato bi dem julli ci biti kon nag fekkente ni da ngaa nekk taalibe sëñ Tuubaa da ngay moytu tooñ dëkku jàmbur la ñu nekk luñ ñu aaye nañ ko ba luñ ñu sant nañ ko def mais ci tooñ it parce que am na ci barki démb ñu ma woo ni ma même problème boobu amati na kon nag il faut que ñuy moytu tooñ bi ndax bu fekkente ni da ngaa nekk taalibe sëñ Tuubaa lu manqué ci la ngay wut xoolaata sa bopp xoolaata sa toogaay xoolaata sa doxalin ndax nit ki bu fekkente ni taalibe sëñ Tuubaa nga loo ko ñaan boo ko gisul rek xoolaatal sa bopp ci yow la donc par conséquent nañ moytu tooñ bi te tegu ci yoon te xam ni ki nga xam ni kii moom lañu yaakaar àddina ak alaaxira yoon wam ñu teg buñ ku ci jàll ci ñun say morom ñoo lay ñeey kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ni man sama mission jeex na fii yàlla def na loolu alhamdulilahi rabbil alamina laay wax parce que jullit bu ñu la tegee fenn nga di fa liggéey ba sa mission jeex da ngaa war a sant ni alhamdulilahi rabbil alamina di ñaan yéen ñi fi desit yàlla na leen sëñ Tuubaa taxawul boppam yàlla na leen sëñ Tuubaa jàppaleel boppam te lépp loo xam ne lii xat-xat la yàlla bu mu ñëw ci yéen te yàlla nañu yàlla may niñ fiy ñëwee ak suñu sago mu may ñu ñuy delloo noonu Sénégal ak suñu sago saa yu wuñ ko bëggee sant naa leen gërëm naa leen salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu jërëjëf قريبا لدى الأهداء وهو بصير